asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax bu ngeen gisee nii ñi ngi ci RTS 1 RTS 1 nag dama naan ginnaaw bi nga xam ne si ne Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko dugg nañ ci biir RTS wala waa RTS ñi ngi leen di commencé wane da ngay gis ne RTS ci la ëpp ay vues maanaam première rek dañuy dem. xam naa ci njëkk rek moom la ni njëkk wan incha allah mooy wii yi nga xam ne RTS mi ngi koy am xaaral ñu sumal leen ko wii yi nga xam ne RTS mi ngi koy am boo xoolee fii fii dernière vidéo bi nga xam ne si ne moom lañ mujj a dugal di journal bi mi ngi am 75 000 bi. waaye nag buñ ko toppee noonu day yàgg moo tax dañuy profité rek mais da ngeen di xool bu baax a baax ndax fii bu ngeen tàmbalee ca dernier jour ba léegi gis ngeen fii de Bassirou Diomaye Faye mi ngi nekk 123 000 vues léegi ñamaase gis nga ki nga xam ne si ne moo di Ousmane Sonko mi ngi am fi 1 million xaaral ñu dugal leen ci ngeen xool. Merci monsieur le secrétaire général de la présidence de la République. gis nga mi ngi am 1 195 080. Chers concitoyens, bonsoir. yaa ngi dégg. Nous nous honorons d'être aujourd'hui. voilà ñu dem après ma wan leen yéen a ngi gis bii. yéen a ngi gis passage de service bi ma passage de service lan ko ma passage de gis nga voilà gis nga biitim d'accord fi nga xam ne si ne Bassirou Diomaye Faye mi ngi tàggoog ki nga xam ne moo di président Macky Sall ñu indil leen ko. Bamba, ministre secrétaire général de la présidence de la République, et également voilà, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mi ngi nekk 1 677 201 bii waaw le 2 avril bii rek yaa ngi dégg pendant 3 jours kon parce que tey la 5 avril alay ñu dem le passage de service yi fii 589 000 ba tey ci passage de service yi bi la bokk ba tey ñu dem gis nga ba tey ñu dem ba tey ñu dem ba tey ñu dem ba tey ba tey ñu dem fii nag dañ koy xaw a gaawal tuuti ndax maanaam ay journal la fi nekk ak ay kii même na ay Macky Sall mais yooyu bii mën naa ne la demul noonu comme ça quoi mais ñu dem ñu dem gis nga fii Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak Macky Sall 453 000 bi acce ñu dem ba tey voilà fii ci ëpp solo nag mooy biñ jëmee ci wàllu élection yi nga xam ne si ne Bassirou Diomaye Faye maanaam amul enregistrement mais dañ koy mudd fayal ab enregistrement def enregistré quoi léegi xoolal mboolem ñi nga xam ne si ne bokkoon nañ ñoom ñu nekk candidat ñii ci des ñëpp am ay enregistrement yu normal ci biir RTS mais xoolal enregistrement yi ñu dawal ci biir RTS yëpp kan moo ci ëpp ay bii xoolal Bassirou Diomaye Faye première bi rek mi ngi am 64 000 bii ale ñu dem ale ñu dem
allez ñu dem voilà xoolal fii fii mi ngi am 30 000 vues 30 000 laa la wax de kii ci topp mi ngi am 3000 kii 558 vues fii ay 400 nangam xoolal et cetera xam nga diggante bi gis nga Amadou Ba bi ñu ko doon jéem a tëkkaleel 3000 nangam Anta Babacar Ngom sax moo ko raw foofu parce que Anta Babacar Ngom am na 21000 waaw mais xoolal xam nga dernière publication boobu ci li nga xam ne si ne moo nekk dernière publication bi nga xam ne moo nekk ci biñ jëmee ci jongante yi bëgg wate yi bii mooy dernière publication kon Bassirou Diomaye Faye moo faraw am 30 000 vues yu teg léegi ale ñu dem deuxième publication bi mujj gis nga njëkk Bassirou Diomaye Faye mi am 24000 xoola koo koy nattable koo koy tëkkaleel fi ay Idrissa Seck 2000 nangam lañ am Anta Babacar Ngom mi ngi amaat en tout cas encore moom nga ko mën a tëkkale waatal mi ngi am 21000 mais kooku jigéen la problème mais résultat yi wane na moom fi mu féete quoi ndax jigéen la mënut a nekk président ci réewum Sénégal allez ñu dem wala Amadou Ba ay 2000 nangam allez ñu dem kon yéen a ngi jàppale ma leen wax luñ fi wane rek Bassirou Diomaye Faye moo ciy jiitu waaw allez ñu dem allez ñu dem encore troisième dernière yi gis nga première bi gis ay 744 nangam bi allez ñu dem Bassirou Diomaye Faye ak segul gis nga Bassirou Diomaye Faye mi ci 85000 bi 85000 fii lim doon dóoree sax dafa bari allez ba tey ñu dem encore Anta Babacar nga am moom it moo fi ñëwaat toppaat ci 35000 bi ante allez ñu dem encore gis nga bi nga xam ne si ne moo ci toppaat Anta Babacar Ngom mi ngi am fii 3000 vues 23000 bi la astafurlah 23000 bi waaw 23000 bi allez ñu dem Anta Babacar Ngom ba léegi moom moo leen di dàbbale te jigéen la ana Bassirou Diomaye Faye ak segun ci Bassirou Diomaye Faye de gis nga Bassirou Diomaye Faye mi ngi am 51000 bi ba tey làbbali na leen cay yàlla cay RTS war ngaa fonk Bassirou de ak Sonko encore xoolal fii ba tey gis nga Cheikh Tidiane Dièye la yaakaar naa fi mi ngi fi am 12000 gis nga Bassirou Diomaye Faye ñëw na dikk am 66000 kon Bassirou Diomaye Faye ba tey defati na leen ko foofu gisaguñ fi Anta Babacar Ngom ba xam lu mu fa am ndax moom moo doon jiima topp ci ginnaaw waaw gis nga ko ba tey moo topp ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye am na fa 24000 bi d'accord vraiment Bassirou daal cey Bassirou ba tey ñu ngi ci beneen nii allez ñu dem fii Amadou Ba xaw na fee am tuuti fulla ak fayda am na 57000 bi Anta Babacar Ngom moo am fii 24000 Bassirou Diomaye ñëwagul Bassirou Diomaye gis nga li nga xam ne si ne mooy Amadou Ba doon ngandal xoolal bi Bassirou Diomaye Faye ñëwee 77000 bi ba tey làbbali na leen ba tey sama gars yow chiffre leen rek kii dañoo waroon a xam ne fii lañu waroon a joxe lenge yi Bassirou Diomaye Faye encore xool leen beneen a ngi nii de beneen publication Bassirou Diomaye Faye mi ngi am 78000 ma xool kan moo ci topp ku ko gën a jege ku ko xaw a jege tuuti Amadou Ba lay doon wala Anta Babacar Ngom ñoom la ne fi doon Habib Sy am na fi dara de am na fi 19000 waaw Habib Sy rek moom mi nga xam ne woon daa bëggoon a retirer candidature am
gars yi gàntal ko waaye Anta Babacar Ngom daa mel ne moo ci topp de ndax am na 39000 voilà sama gars yi daal Basiru ma xool li fii nag laa yem ak yéen quoi ci dernier bi parce que li ma leen wan ni doy na sëkk waaw xoolal fii 68000 Anta Babacar Ngom 68000 kii baa du jël première tey Anta Babacar Ngom mi 68000 baa du jël première tey ana Basiru sëñ Basiru Anta Babacar Ngom jël na foofu première 48000 la Basiru am foofu Anta Babacar Ngom moo xam nga jigéen la moom jigéen daal moom ci réewum Sénégal bi war na ñoo xam ne moom mën naa ami wii waaye am victoire moom mënul nekk quoi kon nga gis ngeen bi ma leen dalee wan te man li waral loolu noonu mooy dernier bu mujj bi publication bu mujj bi ndax gisaatu leen fii beneen publication léegi après nag danaa leen waral lan moo tax Anta Babacar Ngom jiitu foofu waaw gis nga amatu fi beneen publication boo xam ne si ne dafa jëm ci wàllu élection yi ci présidentielle yi gis nga ko nii amatu fi kon donc après ngeen ñëw ma wax leen lan moo waral Anta Babacar Ngom jiitu foofu allez anam sorry woon voilà liste baa ngi nii léegi Anta Babacar Ngom Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci 48000 boobu laa waxoon 48000 léegi Anta Babacar Ngom am 68000 différence 20000 xam nga lan moo tax mu jiite ko foofu fii Anta Babacar Ngom liste bi ko gars yi jàllale boobu fekk na Bassirou Diomaye Faye génnagul ba mën a ñëpp mën a xam ne maanaam heureusement ne dina war a mën a bokk ci jongante yi bokk gu neex a neex mooy génn bi waaye bi mu génnee la gën a def emprunteur bi mu génnee la gën a fës ñëpp xam ne nag Bassirou Diomaye Faye mii nag wax dëgg waaye kii buñ ko joxoon 3 minutes moom mu taxaw RTS jàllale 3 minutes am comme ni ko ñeneen ñi jàllale kon dina doy waar dina yéeme de lu leer laa leen wax maa ngi leen di sant nag mbokk yi di leen gërëm di leen wax ne RTS yi nii waaye nag incha allahu rabbi dina changé ndax war nañu sant Bassirou Diomaye Faye war a sant Ousmane Sonko ndax biñ leen dalee dawal ci seen ak léegi li ñu am ci ay wii kenn xamu nu mu toll kon taarkalla macha allah RTS kon di nga defaraat sa toogaay di nga def li nga xam ne si ni moom la président Bassirou Diomaye Faye bëgg mooy lan nday Cheikh njaaxaan naay lay tëdde boole ñëpp jërë ngeen jëf